waaw bisimilah barke borom Touba gis nga taaru paa yi doon wax TFM ñii ay colossar lañ yoo xamante ni presque ñoo taal réew mi wóor na rasulaay yow nan la Sénégal laa lay wax ni jëlee coupe d'Afrique nga gis Maroc fu ñu toll nii fu ne ñu dem fa naan ay di dem ci plateau yi international di wax naan plateau commencé di diaboliser Sénégal yow il y nga toog défendre Sénégal nga toog di wax lu leen dugal yéen ay naafiq ngeen quoi yéen a tax ba pare da ngeen jaay xam-xam te xamu leen gat nan waxante dëgg yow Pape Thiaw li mu def da koo teg ci yoon yaa ngi dégg nit maanaam même bu fekkee ni Sénégal nga même bu fekkee Sénégal a tooñte instant bi dañoo war a ànd maanaam xeex doon benn mais ngay wax loo xam te yow sa vidéo yi marocains yi mën nañ ko jël traduire ko yóbbu ko kaaf ne leen gis ngeen sénégalais sax ànduñ ñoom ñenn sénégalais ànduñ ci luñ def su ko defee sanction yi ñu bëgg a teg ci Pape Thiaw gën a tar mais du ngeen xalaat sax mais yéen a nekk ci dëkk bi jàpp ne ay borom xam-xam fekk xamu leen dara ngeen baal ma ci kàddu xamu leen gat naa feex ngeen quoi yéen réew mi nga xamante ni mais nañ wax ne dëgg lan ngeen bëgg yéen mais ni Pape Thiaw def loolu la war a def lan ngeen bëgg Pape Thiaw daal taxaw ne yàcc na yàccaaral ñu bàyyi marocains yi def lu ñu neex xoolal dama ni bu leen nekk dof ñun ay dañuy xeex ba fu mu yem neex yéen ay naafiq ngeen quoi yéen a taara réew mi toog TFM googu di jaboli jë Pape Thiaw te yow Pape Thiaw def lu rëy indil ñuy coupe d'Afrique mu nekk suñu deuxième coupe d'Afrique ci première kiiwam mu jël coupe d'Afrique ngeen nga war a taxaw fayet loolu kontaan ci yaa ngi dégg ba fi mu doon sanction yi kii nu mu tudd waa kaaf bëgg a teg ci kawam ñu bañ ko teg ci kawam ngeen taxaw di ko diaboliser di fen di ko yéen ay naafeq yu mag ngeen bu ñu waxee ngeen jaay xam-xam te yéen a tardé réew mi xamu leen gat xamu leen ko yéen a tardé réew mi seen xam-xam amul benn njëriñ réew mi au moins Pape Thiaw moo la tane parce que moom il a du mérite moom indil na dara réew mi yow indiloo dara réew mi toog di wax di fen rek ngeen nekkee ci réew mi ngeen baal ma ci kàddu yi ñii ay naafeq lañ quoi li la ñuy wax naan sénégalais yi boo leen doon baxal ci cin jaru ngay ub cin li kenn du rëcc ndax ku na rëcc sa morom a lay xëccaat dafa nga ni di wax yi ngay wax nii nga teg ko fan yow nga war a toog défendre Pape Thiaw surtout yéen waa TFM non normalement ba waa ji di wax lii da ngeen a war a taxaw ne ko li ngay wax nii bàyyi ko parce que xam nga ñu xam ne ñun Sénégal ñëpp ñu en unanimité ñëpp a kontaan ci yëf yi yéen Maroc kaa ngi ne fi mu toll nii ñu ngi fen di diaboliser Sénégal naan dañ faa rey ni te lii ñuy wax alors que dara amu ci yéen il y ngeen toog défendre loolu yéenay wax di diaboliser loo xamante parce que man comprendre moo quoi lan mooy seen problème yéen buñ bëgg ay fa xam-xam non naan di jaay ay droit di jaay xam-xam te li ngay xamoo ci gàtt man wax na dëgg xamu leen ci dara bëgg sonal nit ñi yéen a tardé réew mi seen classe gi buñ jaaxee ngeen jaay xam-xam xamu leen dara naafeq ngeen rek. il faut interdire à Yévan amul droit dem foofu jël nañu serviette na Edouard tegaat serviette wala doo ci serviette amul droit nous on a aucun droit un éducateur c'est ça dans quel match de foot un remplaçant a le droit de traverser les autres remplaçants bi xoolal leen ma paa bi nekk si plateau TFM bi di xas Yehvan Diouf naan waru woon def lii dafa waroon toog place am yow Yehvan Diouf bu lépp jaaroon yoon dina bàyyi place am banc bi dem taxaw ci ginnaaw camp yi yow waxoo li marocain yi def en tant que sénégalais lii rek moo tax Sénégal gëjoon jël daawul woon jël coupe parce que saaru paa yi ñoo fi nekkoon complexé paa yoo xamante ne nii lu mu leen bëgg a wax sax xeeb nañ ko mérité wuñu benn respect Yehvan Diouf li mu def bu doon démb bu doon tey da koy defaat waaye allez vous faire foutre waaye foutez-nous la paix yéen mënoo leen gënoo leen xam nit ñi li xew ci football bi xamoo leen dara ci football déjà ngeen taxaw di xas joueurs yi yéen joueurs yi ñafe reyante waa ji ñu diri ko def ko lu nekk pour mu sauver Servette Mendy ndax Servette Mendy bi bu ko récupéré wul woon Mendy du mën a fomp ay gawam après bal bi day di tax yow paa bu toll nii yow waaye man li ma bëgg a wax sax ba fu sama gars yi waa CAF en collaboration avec la FIFA ñi bëgg a teg Sénégal lu metti te ñun Sénégalais ñoo si mën jàpp ñun tamit dañu war a jug wax parce que am nañu ay kàddu am nañ ñoo xamante ne mën nañ ci wax ñu mettre la pression tamit à la CAF pour que bis bu ñu sanctionné Sénégal yi sanctionné Maroc parce que ñun ñëpp gëg nañ ni Maroc dañ déposer recours te FIFA wax nañ dañ convoqué des réunion le 6 février pour teg sanction Sénégal pendant qu'on est en train de jubiler ñoom instant bi seen bët dañ ko teg suñu kan bi parce que seen dil yu ñu tegoon yëpp Sénégal def ko déjoué gis ngeen vidéo bi ma leen tegal nii vidéo boo xamante ne Argentine la Brésil ñoo demoon football Messi moo ne coéquipier bi xaritam bi dañ dem si vestiaire yi ñu génn si terrain bi comme Pape Thiaw lu mu wax ne jour nañ dellu si vestiaire yi mais Argentine ak Messi gars yi du leen sanctionné parce que ay tubaab lañ mais ñun comme ñun ay nit ñu ñuul lañ ñun ñooy kumba amul ndey lu ñëw rek jàll en collaboration avec certains traîtres parce que naari lañ ko séqal instant bi Sénégal dañuy bàyyi ñu jubilé instant bii nii mais après avant coupe du monde mun nañ ñu teg sanction boo xamante ne dañ leen privé lu bari suñu certains jours suñu entraîneur ak suñu xaalis bi ñuy jox marocains yi
seen xol àndu ci bu sañoon dañ koy xaaf si dëkk digg bi récupérer beneen xaalis bi doolu ko ci CAF wala yóbbu ko FIFA wala jox ko Marocain yi lu nekk mun na xew loolu moo tax nag gars yi génn dafay vidéo ñu ci mën a wax nañ ci wax ñun tamit on doit mettre la pression wax ci affaire bi mais toog du question de jubilé Pape Thiaw mu def nii rek la mënoon def quoi parce que injustice bu ko bàyyoon mu jàll jour bu ñu génne woon terrain bi leneen mënoon na xew kon instant bi ñu def sax di wax kon on doit soutenir Pape Thiaw soutenir suñu équipe nationale c'est bien beau nañ jubilé nañ fête mais après lu ñu war def nañ ko def quoi on doit pas attendre ba sanction yi tombe ñu doog wax naa gis ngeen CAF def na lii wala FIFA def na lii te xam nañ ko c'est pas la première fois équipe di génn terrain bi dem si vestiaire yi parce que kontaanul kon Pape Thiaw bu ko defee adduna bi mel ni instant bi tubaab bi sax média français commencé di ci wax comme si c'est la première fois ci histoire football ab équipe génn terrain bi ça veut dire que c'est foot de notre gueule dañ ñu yàpp te war ñu bàyyi mu sedd na ci mu ñëpp wax ku ci mën wax na ci wax. maa ngi gis ay expert ci affaire sport ci affaire ay football ak yooyu ñuy joxe ay explication li Pape Thiaw def li ko ci mën a fekk ak yooyu yëpp loolu problème CAF la CAF maa mayul benn soi-disant intellectuel wala ku xam football wala kuy jéem a maîtriser football nga toog ci plateau Sénégal yi wax turu Pape Thiaw te tegoo ci lenn lu dul jaajëf wala gàcce ngalama loolu mayuma ko kenn te foog naa ne tamit yéen manqué wu leen manqué bi ngeen di mayee kenn mu toog naan non li Pape def li CAF war a def na ko def li keneen bu laajee ñu cotiser sax fayal Pape lañ koy ji ñu cotiser mais mayuma benn expert wala kuy xam-xam lu football ku toog naan Pape ku àndul ak Pape loo dégg rek yaa ko teg sa bopp li Pape def Sénégalais bu àndul ak Pape loo dégg yaa ko teg sa bopp ba ñu ma ci dara nag dara